Cheikh Tidiane nee na yonent bi moo jógee bàmmeelam Madina ñoo fekk ko Maroc jox ko wirdu bu ñuy wax salaatul fatih. est-ce que mën nga ma génneel fan la wax loolu ci Jawaahirul Maani bi. waaw moo ko wax ci Jawaahirul Maani nee na wa anna al marratal waahida minha ta'dilu. déedéet li nga wax ak li nga wax ci wolof ak li nga bëgg a wax. waaw loolu laa lay wax de waaw loolu laa lay wax loolu laa lay jàngal ni loolu laa lay wax ci arab ni wala ngaa bëgg nga page bi. est-ce que bind bi foofu la commencé wa annal marrata loolu. foo soxla li nga wax noonu ci wolof. du foo soxla page bi. déedéet li nga wax laa bëgg a xam moom fan la ko waxee. Yunus jox ko page bi ñu waxee nii. boo demee Jawaahirul Maani page. fii nii xaaral waaye jox ko. waaw lii loolu ko donc fii nii Cheikh dafa ne summa amarani bi rujuuhi ilay ila bi rujuuhi sallallahu alayhi wa sallam ila salaatil fatih li ma génn ma mujallat bi nga yore laa bëgg a gis page bi si kaw. man dama nekk di lire nii de boo xanaa ma taal sama caméra ma wala. donc fii nii si ginnaaw téere bi laa la wax. fii nii boo demee si al baab rabi boo demee si alfasl thani avant baabu bi téere bi si boppam laa bëgg nga won ma ko carrément. téere baa ngi mu ngi nii daarul kutubul ilmiya la bu Liban bi mu ngi nii Jawaahirul Maani. wàccee ko suuf tuuti. voilà léegi. demal suuf. adresse bi. fii nii lu muy wax. wa amma fadlu salaatul faatiha limaa ulifa yaa ngi gis léegi fii nii mu ngi si albaabu raabi al faslu thani léegi bu ñëwee ba muy traité fii nii di expliquer fan la jaar ak salaatul faatiha mu ne fa axbarani awalan bi anna al marrata al waahidata minha ta'dulu min al qur'ani 6 marrat yonent bi nekkoon si njëlbeen bi ni benn salaatul faatiha dafay weccoo 6 al qur'an mu ne summa axbarani thaniyan anna al marrata al waahidata minha ta'dulu min kulli tasbihin waqa'a fi al kawni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabiran aw saghiran wa min al qur'ani 6000 marra li annahu min al adhkar mu ne ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bal sax benn salaatul fatiha dafay weccoog bépp sàbbal yàlla buñ sàbbal yàlla ci univers bi ak bépp tudd yàlla buñ tudd yàlla ak bépp ñaan bu mag ak bu ndaw ak day weccoog aussi 6000 day weccoog aussi Qur'an mu ne 6000 fois parce que ci azkar yi la bokk te 6000 fois bii nii sax nekkul nekk alquran kese de waaye bépp sàbbal yàlla 6000 fois donc 6000 fois bi ñun dañoo jàpp ne alquran bi kese la nekkati 6000 fois alquran la ak 6000 fois aussi bépp sàbbal yàlla buñ sàbbal si yàlla si kaw suuf. 6000 fois bépp zikr buñ zikr yàlla si kaw bi si univers maanaam si kaw si univers bi carrément ak 6000 fois bépp ñaan bu ñu ñaan yàlla si univers ak 6000 fois Qur'an. mu ne aussi dafay weccoog 600000 fois beneen salawaat bu dee alquran 6000 fois la bu dee yeneen salawaat yi 600000 fois la weccal cheikh dafa ne carrément boo jëlee 100000 communauté bu nekk am 100000 tribu bu nekk am 100000 nit yooyu nit ku nekk dund 100000 années jamono yooyu yëpp ñuy lan ñuy sàbbal yàlla di def si beneen salaat bu dul salaatul fatiha yow sa benn salaatul fatiha dafay weccoog loolu yëpp cheikh dem na ba ne salaatul fatiha moo gën bépp jaamu yàlla benn salaatul fatiha moo gën bépp jaamu yàlla bépp xeetu jaamu yàlla mu ne moo gën bépp xeetu birr mbaax il la dégg xam nga doy na rek gis nga Malick liiral na la lii. léegi Malick si balaa lu may demal ci ngëneeli Malick dama lay wax ne li ma njëkk a soxla mooy preuve bi wane ne yonent bi moo jóge Madina ñëw ba Maroc daal di jox Cheikh salaatul Fatih avant muy ñëw ci ngëneeli man preuve bi laa soxla d'abord nga indil ma ko ba noppi na yonent bi moo déplacé wu bàyyi bàmmeelam ba ca Madina ba mu faatu boobu 10 siècle mu dem Maroc fekki Cheikh.
gis nga fii nii tey Baylo lu mu doon liir moo nekk nii moo nekkaat ci page bi nga ñëwaat ci page bi tey Cheikh fii dafay wax yu grave yu nga xam ne si nii tey day tudd lépp li nga xam ne si tey zikru bi nga xam ne si tey malaaka yi dañ koy def jinne yi xayawaan yi lépp nee na benn peru salaatul fatih yi day tolloo ak ñoom benn per nga werdu ko fekkee ne jàng téere bi bul jéem a indi fii ju koy naafeq waxal ne Cheikh wax na ko comme ça ki tijaan bi dugg dafa wax ne Cheikh loolu moo ko bind mu ngi ci téere bi mais lii ay waxu Cheikh la parce que yéen seen tarixa si téere bi ngeen ko jëlee. mooy seen base seen tarixa bi. ok seen base salaatul faatiha mooy seen base. kon nag lii nekkul suñuy sos de. ñëwal nga layal sa sëriñ si lu mu wax. Aliou yàgg xaw ma général la ku mën a layal yéegal nga layal moo gën li ngeen di bind amul sens du am ngeen layal mën ngeen ko layal amuñu xam-xam da ngeen di yéeg ngeen la demandé leen ngeen ñëw layal c'est simple quoi. yéegal leen ñoom mën nga leen demandé sax suñu bëgg. te aussi ñu leeral ni tijaan yi dañoo gëm ni salaatul fatiha waxu yàlla carrément. loolu noonu Omar Foutiou Tall wax na ko si rima bu mu wax si condition wérul boo demee ifadatul ahmadiya indi nañ ko fa durratul xaarida indi nañ ko fa aussi ci seen téere yu bari dafa bokk si condition yi nga gëm ni salaatul fatiha waxu yàlla la comme xadis qudsi carrément am nañu précisé comme xadis wax yàlla la nekkul waxi nit nekkul nit moo ñëw créé kii ko de taalif ko boobu tamit ana preuve yi wala comme Malick amul preuve quoi. mais loolu soo ko liiree loolu Baylo ñoom gëmuñu ko ñu tegal leen xaadi ñas kay xanaa dinañ ko gëm. foofu ngay déggee li Cheikh na Tidiane wax ne benn perab salaatul fatixi moo ëpp doole juróom benn junney kaamil benn perab salaatul fatixi boo ko jàngee yàlla nangu ko ki jàng juróom benn junney kaamil yaa ko ëpp yool neex naa dégg jërul compliqué. mais seen téere yi moo gën a for xaariñas il est seen téere yi seen kàngam cheikh yi seen kàngam tarixa bi ñoo ko bind ñoom Ahmed Sukayri ñoom. parce que rimaax bu Omar Fouti moo gën a for. Omar Fouti Tall moo gën a for waxi. cheikh bi caméra bi. naam Chérif Aïdara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. ñëwal ci ngëneel yi. Cheikh nee na. salaatul faatiha boo ko wirdee benn yoon. day tolloo nga wàcc alquran 6000 fois. soo ko wirdee benn yoon. day tolloo ko yàlla bu jaamu yàlla téeméeri at junni at moom. soo ko wirdee benn yoon. pour man. xaaral ma jeexal. soo ko wirdee benn yoon day tolloo bépp sabal yàlla bu ñu sabal yàlla ci kaw na gi. soo ko wirdee benn yoon. yàlla ciy sàkk téeméeri malaaka bu nekk. xam naa lay wax yëpp mu ngi si Jawahirul Maani. waaw léegi dama Cheikh Umar al Fouti mu ngi ko sarxa si rima. xam naa lay wax. léegi lii. indi ma kon yow dëggal nga ne mu ngi ci Jawahirul Maani comme nga ñeneen dañuy ñëw di dof lu. non dañuy dof bàyyi la fa yoo xamul rek. léegi waaw mu ngi si Jawahirul Maani loolu lu am la. nee na tamit mën nga def loo neex ci bàkkaar. léegi ñëwuma ci loolu. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi